waaw Baye Fall ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi nga xamante ni tey dañoo bëgg laayante biir ci mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy topp café Touba Ndigal ginnaaw boo nuyoo ba noppi ban yëg-yëg nga am biñ la fekkee. waaw ginnaaw bu ma la fayee ba noppi maa ngi sant yàlla bu baax di sant yonent bi sant Serigne Touba sant sunu yaakaar tegal ak mooy Cheikh borom Ndigal di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi dootu wér. waaw cant gi ñu am nag mooy tawfeex gi suñu borom tawfeexal xiir ñu ci café Touba tamit aral Cheikh Ibrahima. waaw kenn ku ne xam na ne café moom bu ñu ko dee wax Baye Fall a tax loolu nag ak bëgg rek moo ñu ci yóbbu ak bëgg rek jekku ndigal sëriñ bi saa su nekk loolu mooy suñu bëgg ci café. muy lu am solo gis nañ ni kañ nga tàmbalee dugg ci liggéeyum café. waaw café moom yaakaar naa ne fin 2006 ba léegi maa ngi café waaw fin 2006 ba léegi daal maa ngi yëngu café Touba. ndax café gi da nga am mbokk moo xamante ni day yëngu ci café wala yow yaa am xemmutee fu mu liggéey ci café rek. waaw yàlla ci suñu borom ci man la ko jaaree ndax man sama bokk ma njëkk a doon Baye Fall li ma dugal ci café nag mooy damaa nekkoon ci liggéeyu jàmbur maanaam ndigal yi bàyyi ko ci kër sëriñ bi su jibee ñaare doo ko mën a wuy bi ma demee ba xam ne gàllankoor sama diggante sëriñ bi nag ci laa bàyyi loolu lépp taam ci café gi muy sama yëf bopp war la ma dugal ci café waaw tey bu ñu waxee café bari nañu koy jaay ci réew mi gis nañ tamit ñu bari dañuy jóge fu ne di ñëw fii ci daaree Touba Ndigal di naan si café lan mooy sa secret. waaw secret bi de weesuwul maanaam nekkal ci sëriñ bi rek te bañ cee boole dara secret café moom nekkal ci sëriñ bi te bañ cee boole dara tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi mooy sama secret waaw. muy lu am solo ginnaaw wax nga ñu sa secret tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi mu mel ni café bari na njariñ tey boo ñu doon wax njariñu café lan nga ñuy wax ci café. waaw loolu dañ koy sante Sëriñ Tuubaa bu baax ndax wolof day wax ni bis bu yàlla sàkk nit lekk jën bu ma xam ne mool ba ko napp moo dal ci café Touba. café Touba kenn ku nekk xam na ni siiw na ci ni sëriñ la bu Sëriñ Tuubaa àndal woon ci tukki bi ci géej gi sëriñ Sidi Muxtaar rahimahullahu yàlla suñu borom dolli ko yërmande bu baax a baax daana wax naan àgg ci sëriñ bi sës rek xama ci yoon wu gën a gaaw naan café loolu mooy li mu mujj a wax muy doog a toog wax ko wax ju fés waaye sëriñ bi bindal na ci boppam téere boo xam ne boo demee ci Hikmatu Seex Xaadim da nga ko ci fekk mu bind baatu alxaxwatu ci arab buñ ko firee mooy café Sëriñ Tuubaa bind alxaxwatu mu alif gi mu ni akramtu ko nee na café gi saa boo naanee kaas bi akramtu ko su borom teral na la laam gi mu ne laxantu ko alxuraan saa boo ko naanee sanal alxuraan xaaf gi mu ne xawaytu ko xaalaa ridwaani saa boo ko naanee ñu dëgëral la ci ngërëma suñu borom alkubeer ji mu ne xaddeetu ko siraatal mustaqim saa boo ko naanee tegu ci yoonu njub te dootu ko wàcc waaw gi mu ne waa laytu ko bi laa xas leen saa boo ko naanee ñu fal te dootu folle taatoombe gi mën taw fexe man que saa boo ko naanee ànd ak jàmm foo mën a jëm loolu nag kenn mënu ko amal sa bopp surtout amuñu ko taw fexe rek kon ku xam café rek da nga ci góorgóorlu ndax xam ne ak jaamu yàlla la. mu mel ni 2006 ak léegi mu ngi bëgg a yàgg def nga ci maanaam ay at tey jii lan nga mun a wax ci café loo xamante ni mun nañu wax ni café yóbbu na la fa. waaw café moom fi ma yóbbu bëri na waaw wax dëgg yàlla ndax wax dëgg yàlla lépp loo xam ne doomu aadama da ko defal boppam café moo ko defal fi mu toll nii tey it café maa ngi ci lancé message boo xam ni képp ku koy jaay nga ko bàyyi xel café mboolem alxuraan da bañ lay bañ café bëggul sobe café bëggul sobe bëggul dara lu naqar yàlla café saa boo ci nekk te du ko boole sobe doo ci dem fenn ndax dañoo wax ni saa boo ko seggee ba noppi maanaam séddale kaas yi da ngaa mel ni koy séddale jukki alxuraan boobu ngay séddale nag wax ni saa bu kaas yi dajee na nga xam ne kaamil bi mat na kon loolu du caaxaan kon képp ku koy jaay rek war ngaa sàmmonteeg ndigal yi sëriñ bi digle moytu ko yem ci café ak jar waaw loolu moom maa ngi lancé yëpp. macha allah muy lu am solo gis nañ ñu bari dañuy dugg ci café duñ ci yàgg dara maanaam weer ñaari weer ñu bàyyi ko ndax nekkul ni café dafa am secret bu muy bañ. waaw mooy li ma la wax léegi rek café moom daa amay secret yu ci nekk mooy soobee la bëggul café moom bëggul dara lu naqar yàlla bëggul it ku ciy def la ci bokkul sëriñ bi daana wax naan képp ko tàmbale fi ma ko tàmbale yemale ko fi ma ko yemale loo ci bëgg a mën nga ko ci am li ci des it mooy am na coono bi ci nekk it ñaare ku mënta muñ doo ko xaar am na tarbiya gu ci nekk saa boo ci duggee dina la tarbiya goo xam ne soo mënta muñ doo ko fa xaar loolu moom bari na ñu ci jaar waaye dina la woon loo xam ne moom da nga jàpp di kii doo ci jëriñ waaye saa boo ne tekk sëriñ bi la dimbali ko waaw. gis nañ ñu bari ci kilifa yi dañuy ñëw fii mais dañuy taamu sa café lan moo waral lu ne mel. waaw xanaa sëriñ bi la rek mooy li ma wax léegi mooy ñun dañoo am yéene tàmbale ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ci ni ko sëriñ bi bëggee xëy na nag amaana maanaam loolu la ñu suñu defee tawfeex ba kilifa yi di ko wut si waaye dëgg yàlla ñu gisal Sëriñ Tuubaa bu baax ndax sëñ Amsatu Mbàkke moom suñu soñe bu
yàlla dimbali nañu ba mos nañ ko defaral waaw bañ ko defalee itam amoon na kàddu bi ñu waxoon bari na kilifa yoo xam ne jaaree fa ñëw bisu xasida bii di am Masalik bu Jinaan sëñ Blaat mo sëñ Cheikh Abi di ko def bañ ko daree def 2009 ba léegi café gi ñu fay defar ñoo koy léegi suñu loxo bi ñoo koy saaf waaw ñoo koy segg ñoo koy waajal ci fan yëpp wala lépp nag dañ koy delloowaat santee ko sëriñ bi ndax lépp ndébal sëriñ bi waaw. dañuy dellusiwaat ci wàllu liggéeyum café mu mel ni liggéeyum café am na coono bu ci nekk ndax mën nga dellusiwaat ci coono bi. waaw bari na coono moom ndax café dafa laaj set ak sell te laajul tayal ndax loo xam dañ koy waajal mu jëm ci biir te wàllu ku nekk ci war sa koo waajal ba bët boo gis mën koo xemem kon loolu bu nit kii xawee tayal rek maanaam amee ko na ma ko bëggee day jafe waaw bari na coono moom waaw. ndax café gi maanaam café sunguf bi ngay jënd wala yow yaay jënd doom bi dem defar ko segg ko. waaw café moom damay bëgg a jënd sama bopp doom bi saafal sama bopp ba doos bi ma soxla ba segg ko sama bopp segg gi ne wax dëgg yàlla kenn doy ko ma ci wax dëgg yàlla waaw loolu moom. kon daal café gi dafa am dosage boo xamante ni moom ngay soxla pour mun koo jox ñi nga xamante ni ñooy clients yi. waaw mel na ni loolu maa ngi sax ma teg moom ndax clients yi may am mën a jël fu ne la ñuy jógee dana gis koo xam ne dana jógee ba télé bees ngir benn kaasu café bi gis koo xam ne Dakar la jógee jëm yëmbal wàcc fii ngir benn kaasu café wàcc dugaat dem yëmbal loolee lépp nag sant nga koy sant sëriñ bi waaye nag ñu ngi sàmmonteeg maanaam liñ ci digal ak ñu ci tere waaw. mu mel ni jamono jii ci ginnaaw Covid bi taxoon na jaaykatu café yu bari xaw a wàññi njaayum café ndax yéen ñi nga xamante ni yéen a yëngu ci njaayum café wàllu woowul xaw na leen a laal. waaw loolu moom laal na ñëpp waaye ñun bàyyiwuñ ko woon ñun moom fa ñu ne woon fa waa Touba nekkoon nga xam ni Covid bi teewu leen woon def kenn jaamu yàlla foofee lañ nekk ba teew ñoo def suñu liggéey waaw ñu ngi woon suñu liggéey mais ñu ngi woon sàmmonte ak ndigal yi sëñ bi digle woon waaw. muy lu am solo tey jii ñi nga xam ñooy yëngu ci café bu fekkee am na message boo xamante ni ñoom moom nga leen di dénk ci wàllu café lan lay doon. waaw mooy café moom wax dëgg yàlla ñu bàyyi xel ni jaamu yàlla loolu man daal café nangu ma Baay Faal bu koy jaay di tox nangu ma Baay Faal bu koy jaay di naan sàngara nangu ma Baay Faal bu koy jaay di tilim café ku koy naan ku koy jaay waroo tox waroo naan sàngara waroo tilim ndax yii bokkul ci Baay Faal te bari na ñu koy def ku koy def na nga ko bàyyi te xam ni ku koy def te bàyyi woo ko doo ci jëriñu tey ëllëg ku koy def te bàyyi woo ko doo ci jëriñu tey ëllëg loolu moom daam sàmm mii taalibe Sëriñ Cheikh Ndigal moo ne ko wax képp kuy jaay café di tox cigarette maa nga koy jaay di tox yàmba maa nga koy jaay di naan sàngara maa nga koy jaay di tilim soo ko bawut doo ci jëriñu waaw. xam naa ndax wàllum njaayum café gis nañ ñu bari léegi dugg nañ ci muy phénomène boo xamante ni mun nañ ko tuddee phénomène ñu bari dugg nañ ci ndax Baye Fall bi mi ngi ciy gis boppam. waaw maa ngi ci sant yàlla bu baax a baax ndax sëriñ bi dimbali ñëpp mi ma ciy dimbali ndax bu amul jarit aajo yi faju daa doon sëkk te li ma ci tax a dugg tax sëriñ bi dama ci dimbali ci liggéey jàmbur laa nekkoon waaye day def ba sëriñ bi soxlaa doo mën a dem ndax loolu ma bàyyi ko nekk sama yëf bopp loolu nag sëriñ bi ma ci dimbali bu baax a baax maa ngi ci sant bu baax. ñenn ci mbokk taalibe yi nee nañ gis nañ sax da ngay dem ba dogu ci café di ci wax loo xamante ni wóor na ma ni bu fekkee am xel nangu na ko rek maanaam am na ñoo xam seen xel mënu koo nangu ci maanaam ni ngay jëflante ak client yi. waaw doomu aadama yi xëy na doomu aadama moo baaxoo lu mu xelam nanguwul rek mu mën koo gàntal waaye café moom lépp luñ koy jiñ rek lu mu mën a ko raw ndax Sidi Moxtar dama laa wax ci biir wax ni la bi muy doog a toog xilaaf ak Sëriñ Tuubaa li mu njëkk wax mooy day doon café suba ak ngoon daal di wax ni ak Sëriñ Tuubaa sës rëkk moom xamu ci yoon bu gën a gaaw naan café te médecin yi nga xam ne ñoo fi nekk dañ daan def ko feebar dem hôpital ñun la bàyyil café ñu dem ba médecin bi ne nit ki war na naan juróom-ñaari kaas lu mu gàtt gàtt par bis ci koo xam ne daawul weesu benn nga ne ko baaxul ci yow kon la ñu waxoon ñoo ko weddiwaat sëriñ bi nag mbiram moo demee noonu sëriñ bi day wax ne sama démb sama tey ju ne gàccal sama démb xam loolu mooy dox ci café café nag ba dëgg yàlla mbirum suñu borom la ndax kenn ku ne wax xam na ni sëriñ bi maam diñ ko xool jox ma di ko naan tubaab yi jubluwuñ ci woon lu lor ko ca la jógee ba tubaab yi ba képp ku nar a loroote bu naan café wér loolu nag ñu ngi koy sant sëriñ bu baax gi nga xam ne maa ngi koy segg nag moom maa ngi ci sant Sëriñ Tuubaa ndax xam naa ne café gi may segg lu ci waaye fas dana faju waaw ndax xam naa ne lu ma ko segg te ànduma ak njàpp du ma ko segg te jànguma ci xasida te lu ma ci ñaan Sëriñ Tuubaa ak suñu borom moo ci dimbali waaw maa ngi lancé message nag ñi koy seggit nañuy góorgóorlu ba saa bu ñu koy defar dañu ànd ak njàpp te xam ne café ak jaamu yàlla waaw gis nañ ni ñenn ci mbokki taalibe dañ koy wecceeku fukki dërëm lañ koy wecc ko ndax mun nga dellusiwaat ci ni njëg mi nga xamante ni moom nga koy wecc ko waaw njëg gi weesul fukk ndax fukk yi moom kenn ku ne xam ne ak weexal la waaye du jóg café ndax café amul njëg café moom ba ko sëriñ bi laalee la ak njëgam ñàkk loolu kenn mënut ko jënd ci àdduna lu ci waaye jox rek barkeelu lay doon waaye ba ko sëriñ bi laalee la amul njëg mun kenn mënu ko jënd bu ñu li dafa milliard mënu ko jënd waaw barkeelu nag mënut a ñàkk waaw loolu moo war a fukk yi ndax café poudre bi rek ngay jaay wala segg bi ñu segg ba pare ngay jaay wala café doom bi tamit da koy jaay yëpp lay jaay damay jaay café segg bi di
di jaay café poudre bi doom bi boo bëgg mën na ko am. waaw lépp waaw. ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew. dégg li nga xamante ni mooy sa café bëgg cee jot ndax am na pexe yooyu mën a def ba ngeen jëflante ci wàllu café. waaw café gi am na adresse. am adresse bi nekk numéro téléphone baa ngi ci adresse baa ngi ci. ku ko mën a bëgg rek bu jokkoo ci noonu jokkoo ak ñun ci numéro yooyu rek. incha allahu rabbi des na fexe nu mu jotee numéro yi nag mooy 77 646 08 48 ak 76 567 14 77. yooyu ñaari numéro yooyu benn boo ci jokkoo ak Baye Fall bi rek te bëgg ci café gi incha allahu rabbi di ngeen fexe ba déggu ba nga mën cee jot. kattanu yàlla. ñu sant la gërëm la. waaw ñu dellu sant bu baax di santaat suñu yaakaar te ëllëg muy Cheikh Borom Ndigal ci la ñuy tàmbalee ndax mooy sunu ndey mooy sunu baay lépp lu ñu dugg it moom lañ ciy jiital waaw mu ngi ñuy dimbali ci saayir ak baatin nag suñu jëmm yu xeebu yi buñ dee ba di teg fenn lépp mooma di ko ñaanal suñu borom kattanal ko wér a wér a wér te yàggal ko fi lool suñu yéene ci moom suñu borom mottali ko moom yéenam ci liggéeyam Cheikh Rafal bi suñu borom mottali ko barkam